salaamaaleykum ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen nuyu seen ànd ak seen actu 44.com tey nañ ñëwaat fii nga xamante ni moo di seet si nga xam ne moo di El Hadj Saiba Keita El Hadj ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm. waaw maa ngi lay nuyu la yàgg sa équipe yëpp maa ngi lay nuyu ku nekk turam santam ak bépp France ku muy seetaan ñëpp maa ngi lay nuyu mi Sénégal mi hors du Sénégal. tey ñu fas yéene waxtaanee point boo xamante ni point bu lëmbee jamono bu lëmbee jamono la ku ne xam ne fi mu nekk nii nit ñi dañuy warante góor ñi nga war góor ñi jigéen ñaa ngi war jigéen ñi góor ñaa ngi war jigéen ñi mu mel ni fi mu nekk nii daal point bu actualité la fi mu nekk nii ndax constat bu mel noonu nga def. waaw or moom wax dëgg ne xeela war moom métti na trop parce que foofu fooguwul rek lay fël foofu foogul rek muy sa mbokk muy sa xarit muy sa bureau muy sa feneen parce que war moom jëkkul fen mais nit ki su la waree avant mu lay war ngay fagaru bu lay war moom bu soobee yàlla bu la waree rek day këpp si kawam man loolu laa xam si affaire war parce que boo bàyyee bu ñu war la foogul rek foogul lay génne loolu moo tax mi côté si wàllee iñaan soxor wàllu côté am bu sañoo ki la jege bu sañoo moom mooy am yow doo am. mais tey bëri na fi góor ñoo xam ne dañuy ànd ak jigéen ku jéngi di leen muñal ñuy soox ndànk-ndànk di yéeg di wàcc mu di leen di muñal waaye bu ñu nee ba commencé ba jekku rek li ñuy njëkk a def mooy wor ko daal di wut keneen teg ci wetam ndax loolu pexe mën na ci am ci wàllum ñaan boo xam ne day jàppale ku jigéen ki. waaw day mën na am ku jigéen kii kay mën na am si pexe boobu parce que pexe boobu bu la jigéen ñi waree soo ko ñaanee si booba war bu mu la doon fas day kopp si kawam muy ku góor kii mais jigéen bi tamit nag yow su fekkee ne da nga war sa jëkkër yow soo ko war sa jëkkër bu ku góor ki def na loolu war bu mu la doon war day kopp si kawam voilà su boobaa nag par force bu dee daa dem par force day ñëwaat bu dee koo xamante ne dafa ñëw war la nga jëlee sa alal bi investir si moom nga am si yaakaar si moom am benn doom wala ñaar doom wala ñetti doom wala juróom doom am juróomi ñaar doom sax di abandonné seen sëy dem seen yoon war boobu gën ko métti wala ngay gis koo xam ne ku góor boo xam ne ku jigéen boo xam ne dafay bëgg ku góor ki mu bëgg ko lool si comme bakkanam mais ku góor ki day jékki-jékki war ko jékki-jékki wàcce ko dem takk keneen xam nga loolu tamit neexul su boobaa nag yow nit ki soo ñëwee bu neexee yàlla boo leen doon togg ñeenti at juróomi at boo ko defee day retourné waat si kawam da lay jëlaat par force si nii wala si naa. bari na si vraiment moodu yoo xam ne ñi ngi Europe loolu benn ay laaj yoo xam ne souvent dañ ma koy envoyé. dañu nekk Europe gis fa ndawas tubaab soo xam ne xëy na jàpp nañ ne bu ñu ko takkee seen affaire mën na faa jaare baax maanaam ci wàllum këyit wala wàllum liggéey maanaam daal dina baaxal seen affaire ñu bëgg kaa takk te bëggu ñoo foog moom bëggu ñoo naxante ak moom ñu bëgg ko takk ci farasi Yàlla sunu Muhammad mu nekk seen soxna ndax ñu mën a am déjà li ñu bëgg ci wàllum papier wala wàllum liggéey tey kooku est-ce que ku ci mënees na ko toog fi nga toog liggéey ndaw soos noonu bu ñu ko mënee leeralee noonu rek mu gën a gaaw nopp ko ba mu dugg si loxol waa ji donte ab tubaab lu bu boo xam ne du jullit boole ci. yaa xam allemand yaa xam nit ku ñuul yaa xam tubaab yaa xam américain yaa xam suédois ak loo mënta nekk tubaab boo ko bëggee suñ ko seetee ba xam ne parce que tubaab aussi moom ñaari condition lay dugg benn condition soit mu bëgg la torop bon beneen ñaari condition day bëgg ku ko nekkal. te ñun en général ñun suñ cosaan nanguñu ko léegi nag yow boo ko amee boo fekkee yow bëgg nga tubaab boo xamante ne dèjà boo xamee turam te yow nga bëgg ko lool mun ne fexe pour nga de tàkk ko si sunu Yàlla Muhammad waaw loolu moom mu bañ mu nangu yëpp dina ko nangu. ki nga xam ne mi ngi ci ay business am nekk ci ay projet de mariage am léegi am keneen ku toog fee bëgg yàq ay affaire am daal. kooku ndax bu ñëwee ci yow mën nga def ay ñaan yoo xam ne yàlla mën na ko dimbali ba aar ay mbiram.
waaw loolu projet en pagaille da nga gis sax jigéen ñi ko conte comme par exemple da nga gis kii ne kii da ngay ñëw si kee ne mu ne ma kii laa bëgg wala kii laa ne nanga léegi mais yow boo fexe tout boo gis ma naa fexe tout ba nga jot ko si nii wala si na. léegi moom bu dee ki muy xëccool jiitu na ko ci sëriñ nag. bu ko joti sëriñ kay xam nga mosu naa la wax fii ma ne ko dëgg weñ doo jël paaka di ko dagg de weñ moo dagg weñ kon donc loolu la de weñ moo dagg weñ mais xoolee mbir yi yow noo ay sax am na ku la ay am na koo xamante ne sax nu mu tudd siiwul noonu mais bu déggee arène bi tey jii ñëpp coow donc noonu la munante la rek man moom wax dëgg neex yàlla man su ma demee ba nga xam ne dara tënn ma man fii si biir dëkk bi laa koy defaree. waaw juste dernier point bi rek gis nga xam ne Sénégal fële gis nañ fa cas bi nga xamante ni mi ngi fay am ngay dem Casamance nekk Fass Mbao min nga Sénégal bu baax a baax dafay xew lépp nga xam ko muy ki nga xamante ni moo di Aziz Dabala ñi fekk mook ku ñuy wax Waly ñi fekk ko biir appartement am rey ko foofu mu mel ne insécurité léegi dafa xaw a lëmbe ci Sénégal tey ñi si tudd koo xam ne jigéenam la donte yoon wax gu ci dara lu leer ci jamono ji ñu defal émission bi waaye yenn xel yi jàppoon ne wàllum jalousie maanaam rax na ci am na sax sëriñ yu génn daan ne ki dakaay yoole maanaam daal dañoo gis ne Aziz mi ngi si digg ndëndam mi ngi dem soxor ak iñaan tax ñu yoole ko sacrifier ko ndax loolu jàpp nga nit mën na sacrifier nit ba mu jaral ko muy rey nit. non sacrifier nit moom loolu soo ko amee loolu su amee du domaine boobu mooy ñi wutu alal loolu moom loolu dafay am mais ñi wutu alal loolu sacrifice te ñu koy def loolu domaine boobu loolu moom loolu amul. kon ci kaaw Aziz Dabala bi kenn sacrifié ko ngir alal daal du affaire du sacrifice daal. déedéet du alal sacrifice waaw lu am lu sacrifice comme xam nga affaire yoon mi ngi si man tuuti naa si pour mu wax si affaire boobu mais lu ma mun leeral daal loolu sacrifice amul fi moom. mais nit ñi kam nit des na ko am na nit ñuy sacrifier seen mbokk ndax alal. waaw loolu am na koo gis tey jii mu xëy rek dem alal bu jeex te un an par exemple mu salaire mu nekk 200 000 wala 100 000 nga xëy un an nga jékki-jékki ñu ne xaw ma fii fan lay jëlee xaalis kooku ay mbir la loolu mooy indi sacrifice yooyu am na yoo xam ne dañuy sacrifier maanaam c'est benn cër. da ngay sacrifier sa cër waaw bon am na yoo xam ne seen baaram am na yoo xam ne jaar na sax seen doom waaw loolu am na waaw loolu ma domaine yooyu wutu alal la te loolu boo koy def sax dafa fekkee loolu moom sinon code domaine bi moom loolu du loolu man moom ñoom lu ñu gis la ñu xale mais man lu ma gis loolu du loolu. d'accord mu mel ne ba tey si Aziz googu ñi ko wër ñëpp ay xaritam lañu si tudd waxuñu fa kenn koo xam ne tey ji bu yàlla dogoon Aziz jógaat dina ne kii xaw ma ko mu mel ne kon léegi mucc léegi jafe na ginnaaw ñi la wër ñi sës ci yow ñoo la mën a wor ñoo la mën a def loo xamante ni vraiment moom dañu aussi daal de tey est-ce que loolu protection mën na am maanaam nga aaru ba nga xam ni ku la bëgg a yàqule wala ku la bëgg a wor moom dina la sori wala ku la bëgg a teg fitna joo xam ne moom du ko tegoo yàlla mën naa dogal mu sori la. waaw loolu am protection loolu laa doon depuis au départ nee naa wor la rek te léegi wor boo xam ne soo fagaru war moom mu nga am nu mu la neexee kii boo war moom yow bu neexee yàlla boo waree rek day feeñ si kooku waaye Allah yàlla waaye Allah yow suwaar boobu dalay musal loolu quoi dalay musal loolu waaw mi mbokk mi xarit mi jàmbur te lu si bëri léegi mbokk
moo gën a yéene nit ki lu bon que même que jàmbur waaw. mais ak lu si mën di xew mën ngaa wut say ñaan yoo xam ne ku la liggéey mu dellu ci kaw. voilà li nga def kay ab lu mu mënta dem doom bu jur sax mais am na doom yoo xamante ji ñu ngi wér pour rey seen pap pour doon alal bi loolu am na yoo xam ne comme yaay ji ak doom bi ñu ngi complot pour rey borom kër gi pour doon alal bi loolu am na mais loolu boo fagaru rek bu nekkee yàlla da lay musal loolu da lay musal bépp musiba da lay kii rek da lay musal loolu bu nekkee sumbalo